Hello everyone. Hi guys. How are you guys doing today? It's your brother Gumba Jow and welcome back to Wolof. Welcome back to another lesson. Okay, in today's lesson, we are going to learn some useful English Wolof expression. Alright? So, first of all, I would like to welcome everybody. Welcome. Okay. The newcomers. So make yourself at home, guys. Feel at home. Thank you so much for subscribing. Thank you so much for joining us. Yeah. Assalamualaikum warahmatullah. Gars yi ñu ngi leen nuyu di leen ziare apprendre langue wolof di ñaan yàlla kàddu yi fekk leen ci jàmm seen mbokk la Gumba Jaw di leen dalal baax a baax ci seen chaîne bi de apprendre langue wolof waaye itam di leen dalal ci beneen bindub English tey ñu indi yenn ci ay kàddu ci anglais wolof yile kàddu am nañ yaakaar ne dana leen jàppale ci seen njàngum English ginnaaw loolu ñoo ngi dalal ñi doog a ñëw ñi doog a tàbbi ñi nga xam ne si bindu nañ fan yi ñi abonné di leen jaajëfal di leen wax kër gi seen kër la dal leen ak jàmm. Alright? Okay, so without further ado, let's dive into it. You did it on purpose. You did it on purpose. You did it on purpose. Booy wax nit mu def benn affaire nga ne ko li nga def la yaa ko tey maanaam yaa ko tey tu l'as fait exprès. You did it on purpose. You did it on purpose. You did it on purpose. She is pregnant. She is pregnant. Mooy dafa ëmb moom ku jigéen ki donc pregnant mooy ëmb enceinte. She is pregnant. She is pregnant. She is pregnant. She is not pregnant. Kon dañuy dàq négatif. She is not pregnant. She is not pregnant. Ëmbul. Ëmbul de. Elle n'est pas enceinte. She is not pregnant. She is not pregnant. We are different. We are different. We are different. Danoo wuute. Danoo wuute maanaam nun danoo wuute daal ay nit ñu wuute lañu. We are different. We are different. Alright, ginnaaw loolu di wax gaay yi tamit ñi nga xam si ne téere boobu ñu bindoon te mu nekk ci ñetti langue anglais français arabe leen wax na ba léegi mi ngi disponible xëy na nag copie limité na la lool stock bi limité na mais bon ku ci bëgg bokk ba tey mën nga jokk ci yooyu la numéro de foo mën di nekk ci Sénégal incha allah wala yenn ci gox yooyu mu disponible Sénégal nga mën ci am donc prix bi 3000 francs la donc nga am ko dina la jàppale bu baax a baax moo xam ki bëgg a jàng arabe wala ki bëgg a jàng français wala ki bëgg a jàng anglais ku nekk mën na ci gis sa bopp rawatina étudiants yi wala élèves yi. Alright, so kon gaaw leen balaa jeex let's continue. donc yéen kadaalika ñi nga xam ne ñoo bëgg a jàng anglais ba tey mën nañ ma jokk ci numéro bi ci whatsapp bi ci formation yi ni faral di joxe ci whatsapp bi jàng anglais jaarale ko ci làkk wolof ku ñuy contacter ku ñu jokk ci numéro whatsapp daan la yónnee naka ngay def ba mën ci bokk. Alright? We have different opinions. We have different opinions. We have different opinions. Danoo am ay gis-gis yu wuute donc gis-gis mooy opinion mooy opinion ci français wuute mooy different donc gis-gis yu wuute mooy different opinions. We have am na ñu naan we have different opinions. We have different opinions. Danoo am ay gis-gis yu wuute. Don't touch it. Don't touch it. Don't touch it. Bul ko laal. Bul ko laal maanaam bul laal mbir mi. Don't touch it. Don't touch it. Don't touch it. Don't touch my money. Don't touch my money. Bul laal sama xaalis. Bul laal sama alal. Don't touch my money. Don't touch my money. Try again. Try again. Try again. Jéemaatal. Jéemaatal. Try again. Say it
again. Say it again. Say it again. Waxaat ko. Waxaat ko. Say it again. Do it again. Do it again. Do it again. Defaat ko. Defaat ko. Do it again. I want you come today. I want you come today. I want you come today. Mooy dama bëgg nga ñëw tey. Dama bëgg nga ñëw tey. I want you come today. I want you come today. I want you come today. I'm not mad at you. I'm not mad at you. Mooy merewuma daal merewuma la. Merewuma la. Je ne suis pas fâché contre toi. I'm not mad at you. I'm not mad at you. Don't be late. Don't be late. Mooy bul tardé. Bul tardé. ñi xam maanaam bul tardé daal lañ ci jublu. Bul tardé. Don't be late. Don't be late. Ne sois pas en retard. Don't be late. Don't worry. I won't be late. Don't worry. I won't maanaam I will not la ñu contraction bi mu jox ñu I won't. Alright? Don't worry. Don't worry. I won't be late. Bul jàq daal. Bul inquiété. Duma tardé. Duma tardé. Duma tardé. Don't worry. Don't worry. I won't be late. Don't be late. Mu ne ko don't worry. I won't be late. Bul jàq. Duma tardé. Alright, so guys, that's all from me today. I'm thankful for watching or reading. And I'll see you in the next one. Till then, take care.